mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal mbokk yi suivre les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee lépp loo xam ne ñeel na xibaar dañu koy door rek kii di oustaz Modou Fall moom oustaz Modou Fall ginnaaw nag attaque boo xam ne amaloon na ko jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir internet bi maanaam nekk ci réseau yi di wax rek Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi ñu toogee ci réew mi ba léegi toog muy dox jeex na tëdd muy dox jeex na géwél yi toog muy dox jeex na mu mel ni kàddu yooyee moom oustaz Modou Fall daf ko dugg bu baax a baax tax nag mu mer ba futtu di wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi di wax ne toog muy dox jeex na ñoom nañu xam ne géwél yi ba ñuy tedd boobee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamuñu ne danañ jël réew mi di Sénégal mu nekk nag loo xam ne lu doy war la moom oustaz Modou Fall mu koy naqarloo ko ñaawlu jàpp ne daal lu ni mel critique dëgg la jamono ji tax nag mu koy naqarloo ko ñaawlu di wax ne mbir mu ni mel nañ ko daal di bàyyi di wax ne géwél yi ba ñuy tedd xamuñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamuñu Ousmane Sonko ginnaaw nag bi nga xamee ne moom daal nay dégg yooyu rimas ci internet bi di wax ne buy dox sax ba yem ci mbir mu ni mel dafay bëgg a falang téléphone am day bëgg a falang vidéo yooyu ba nar a yàq écran téléphone am bi ginnaaw loolee kii di Bamba Niass TV daal nay génn répondre ko moom oustaz Modou Fall Bamba Niass nag daal na yëkkati ay kàddu yoo xam ne jaaxal na Sénégal yu bëri ginnaaw nag ay tur yoo xam ne citeel na ko oustaz Modou Fall di ko laaj ndax na ko ci tontu di wax ne bu amee leen lu muy wax dana génne audio yi nga xam ne moom mi ngi ko daal denc moom Bamba Niass yoo xam ne mi ngi ko dencal ki nga xam ne moo di oustaz Modou Fall ci ay wax yoo xamee ne seq na ko ak benn jigéen ca diwaanu France di wax ay wax yu doy waar moom Bamba Niass jëmee ko ci oustaz Modou Fall mu nekk nag loo xam ne jaaxal na Sénégal yu bari ci ay audio yoo xam ne wax na ne rek dana ko tisaare bu moytuwul mu mel ni ci ginnaaw bi dañuy gis nag benn commentaire boo xam ne oustaz Modou Fall moo ko daal di def di wax ne Bamba Niass bu fekkee da ngaa yor samay audio na nga ko daal di dugal boo ko dugalee ma wéef la xaalis maanaam daal di ko wax ne ko moom yorul dara Sénégal yi rek lay jëndee loolee di wax ne moom yor na samay audio waaye nag yorul benn yoon samay audio moom Bamba Niass nag ma ngi koy xamal ne ko li ñu xam lii moo ci gën a ndaw bu amee lenn lu mystique sàkk na génn wax moom oustaz Modou Fall lii mooy li nga xam ne Bamba Niass daal na koy xamal ginnaaw bi mu tàngee jëm ci ñenn ci Sénégal yi Bamba Niass di ko xamal ne ko ñun Ousmane Sonko toppewuñ ko ab xaalis toppewuñ ko ngir moo xam ñu mais lañ koy toppee moo di rek mu dal di dëgg gi nga xam daal na koy woote daal ak jubal jubbanti bi mu woote ak itam ñu gis au début 2021 ba léegi muy xeex ngir Sénégal nga gis ñenn ñi ñàkk seen bakkan ñooñu ñëpp Ousmane Sonko daal lañ koy jaral ñun lu ni mel moo ñu tax di xeex waaye nekkul benn yoon que ne Ousmane Sonko dañ koy topp ngirub xaalis wala itam ab taar wala lenn amul lenn liñ ko toppee donte ku rafet la moom Ousmane Sonko jamono ji nag mu nekk loo xam ne lu doy war la di wax ne projet lañ ko toppee waaye itam ak réewum Sénégal ñun lu ñuy soqali sunum réew képp nag mooy li nga xam daal nañuy ñor ginnaaw bi nga xam ne oustaz Modou Fall daal na yëkkati ay kàddu yu doy waar jëmee ko nag ñenn ci Sénégal yi jàpp ne daal jamono ji internet bi ñu nekk di bàkkoo Sonko ak Diomaye dañ ko war a daal di bàyyi di wax ne ñoom nañ leen bàyyi ñu doxal ñu wax ci keneen mu di rek foofee ca village bu Niani foofee nag ci dëkk bu Niani maanaam nekk ci département bu Mbour dem nekk ci département bu région bu Thiès moom Mbour ñaani googee nag dañ faa nemmeeku soog bu méttee mu di rek 4 jakartaamaan maanaam ñeenti nit yoo xam ne ay dawalkatu moto lañ ñoom ñoo ñëwee daal ci wetu tëli ba la ñu escaloon nag doon xaar client bu ñu yóbbu ginnaaw loolee nag ci la benn ñaari oto yoo xam ne dañu doon dàqante oto yu ndaw ginnaaw loolee nag ñoom oto yi ba ñuy dàqante nag ci la ñu daal di saaraan fekk leen ñoom ñeent fa ñu nekk ñu jaar seen kaw ñu daal di faatu mu nekk nag lu metti loo xam ne jamono ji Sénégal yëpp ñu ngi cee daal di àddu di wax ne daal mbir mu ni mel jamono ji foo ko takk ci ak doy waar daal na koy weesu jamono ji ndax kat mbir mu ni mel daal nay jaaxal Sénégal yu bëri ndax kat en tant que ay dawalkatu oto war a ànd ak sa conscience ànd ak tranquillité waaye itam defoo ko nekk ci kaw tali bi di dàqante ba rey ay doomu aadama mu nekk nag loo xam ne mën nañ koo jàppee ak tayif dëgg ndax kat ci kaw tali ba la ñu nekkoon ñoom doon njëkkanteek dàqante ba faat doomu aadama mu nekk nag loo xam ne population bu Niani ñoom ña ngi koy daal di naqarloo ko ñaawlu di ca woo ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum dem bi ak dikk bi ministre Yankhoba Diémé mi nga xam ne moo fi remplacé ki nga xam ne moo di El Hadji Malick Ndiaye moom ministre bii nag jamono ji ñoom population bu Niani ña ngay daal di alerte di wax ne lii na ci daal di jël ay matukaay sinon nag boo moytuwul daal mën na demee neneen ndax kat mbir mu ni mel jamono ji ma nga leen di bëgg a jaaxal lool ndax kat nekk ci kaw tali bi di def nu mu la neexee te dara la ci fekk boo faatee doomu aadama du mujj fenn mu nekk nag loo xam ne ñoom daal ñu ngi koy naqarloo ko ñaawlu jamono ji ginnaaw nag ñaari oto yoo xam ne daal dañ doon dëggante
ba ñuy dëggante daal ci lañu jaar rek ci li nga xam ne moo di benn 4 personnes yoo xam ne ci wetu tali bi la ñu escalon doon xaar ku ñu yóbbu Jakarta maan ñaari oto yooyu fekk leen fa jaar seen kaw ñu daal di faatu mu nekk lu méttee métt loo xam daal lañ koy nemmee ko foofee ca village bu Nianing jaa ngeen jëf.